kan mooy seen tête de liste. waaw suñu tête de liste moom Ousmane Sonko la donc loolu yaakaar naa du surprise liste la boo xam ne nag ba day vraiment dajale ay responsables ay militants ak ñoo xam ne ay alliés nañu vraiment donc ànd ak le président Bassirou Diomaye Faye donc premier ministre Ousmane Sonko jiite liste bi donc ñu am yaakaar ni liste boobu nag su ko sénégalais yi gisee nañ ko sawar a votel parce que liste bu niroog lu sénégalais yi di xaar la donc diversité ak yaakaar naa compétence yëpp a ngi ci te lu ñu bëgg mooy assemblée nationale boo xam ne dañ koy jubbanti assemblée nationale boo xam ne dañ koy soppi wute ak lu fi nekkoon assemblée nationale boo xam ne maanaam du liggéey assemblée nationale boo xam ne day nekk loo xam ne maanaam théâtre lay doon mais dañuy indi assemblée nationale bu bees boo xam ne vraiment dina représenter dignement les Sénégalais. donc contestation bi bari na de contestation bi ndax investiture yi. waaw investiture yi moom yaakaar naa ni indi na engouement nit ñi ñu bëri à la base parce que ñun dañu choisir daf investiture à la base ñeneen ñi defuñu ko donc ñun dañu def démocratie interne ñu laaj coordination départementale yi circonscription yu nekk ci diaspora yi ku nekk na ngeen déggoo am consensus tànn seen candidat ñu am consensus ñun laaluñu ci dara ñu amul nag consensus loolu parti bi dafa obligé trancher arbitrer mais lu ci am solo rek lu ñu jiital mooy intérêt parti bi intérêt liste bi intérêt projet bi te loolu yaakaar naa ni moo ci am solo et sénégalais yi en tout cas yàkkamti nañu vraiment lu ñu diggee woon au soir du 24 mars 2024 ñu mun ko mettre en œuvre ñu mun ko exécuter mais loolu pour ñu mun ko def il faut ñu am assemblée nationale boo xam ne day am majorité boo xam ne majorité bu confortable la pour permettre président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement am ñu liggéey commencer mettre en œuvre seen promesse. opposition bi teg nañu li nga xam ne moom mooy intercoalition ci département bi ak diaspora bi muy le groupe Amadou Ba Macky Sall et la famille libérale ak ñoom Khalifa Sall mu mel ni rek dañoo tegaat porox ndoll yi ngeen tegoon en 2022 ragaluloo mu sonal leen ci élection bi. non ragaluñu loolu yaakaar naa ni gis nañ lu ci ëpp si ñoom score ñu yoroon ci présidentielle ay 1% ak 2% loolu soo ko dajalee yaakaar naa jox la majorité donc mën nañoo bëri nag mais lu ñu gëm mooy sénégalais yi lu ñuy xaar mooy changement bi incarné en tout cas par le gouvernement du président Bassirou Diomaye Faye te liste bi mooy mun a indi assemblée nationale ba nga xam ne dina liggéey dina permettre tey voter budget ba nga xam ne président de la république dina mën a réaliser promesse am yaakaar naa ni loolu moo ci ëpp solo ñooñu dajaloo nag gis nañu lu ñu mënee woon pendant 12 ans ñeneen ñi pendant 10 ans 12 ans ces 25 dernières années suñu dajale waatee ñëwaat ànd ñoom ñëpp yaakaar naa ni occasion la nga xam ne sénégalais yi dañuy am vraiment mettre fin définitivement ak système boobu donc loolu occasion la pour sénégalais yi en tout cas ñun taxaw nañu temm pour en tout cas gunge leen ci occasion bii ñu am mettre fin à ce système parce que sénégalais yi waruñu rater occasion boobu incha allah. bon du ñu dugg ci détail yu département parce que liste bi ñoo ngi ñëw pour déposer mais dina suñ ko publier yaakaar naa dina leer et def nañ ci ay ñoo xam ne vraiment ñu ay Dakar waa nañu te gox bu nekk noonu nañ ko defee dans tous les départements et dans la diaspora incha allah jërëjëf. lu tax ñu guddee moom c'est normal liggéey bi vérification xoolaat lépp donc xool dossiers yi yooyu yëpp moo tax ñu guddee donc ñëw pour vraiment déposer en conformité avec le code électoral. jërëjëf waaw loolu moom ay waxu kii la rek débat grand place te yaakaar naa ne loolu dara nekk ci te yaakaar naa ne Ousmane Sonko élection yi mujjee voté na électeur la te éligible la jërëjëf donc merci